asalaamualeykum téléspectateurs yi Pro Baye Ass nii seetaan di safoo Pro Baye Ass maa ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare waaye di jël si nuyoo bi sama sëriñ ba sama sang ba sëriñ Maxtaar Mbàkke ibnu sëriñ Baara Falilu Mbàkke yàgg fi loolu tànd ko wér waaye Cheikh Aziz Ndiaye nee naa ko Ndiaye loo wax téere la mu xaddam baañas nee la Ass moom bu ma nee Cheikh Aziz day kontaan waaw Cheikh Aziz day kontaan waaye nitu yàlla moom boo koy bëgg tout le temps yàlla lay daal di bëgg ci yow ndax yàlla def nitu yàlla yi moo ñoo ñu leen jox waaw ki lay wan yàlla ki lay eggale ci yàlla ko amoo fayam Cheikh Aziz amuñu sa fay waaye nuyu sama waaja Serigne Saliou Mbacke nuyu Serigne Salam Massamba di nuyu waa kër Serigne Massamba yëpp di nuyu ñëpp ziar ñëpp Baye Ass mais daal di nuyu groupe WhatsApp bi 1 ba 6 ñoom soxna Mané Gueye oustaz Babacar Diarra oustaz Babacar Seck oustaz Aline Dieye maa ngi nuyu baax di leen ziar waaye soxna Marie soxna Ami Mbacke maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp su ma limee damay juum du ma matal du ma juum waaye dama dul matal Baye Saliou Diagne taalibe Cheikh kontaan naa ci gars yi gis naa commentaire yi dégg naa li ngeen wax tabaarakallaa kontaan nañu man de mënuma dañuy jéem rek waaw dañuy jéem lu ñu xamal si lëf ñu wax ko spécial taarix ak seen xarit Samba Jabare Samba Baye Ass ñu continuer taarix yaakaar naa Ass démb maa ngi arrêté woon fa Ismaël Ibrahim ak maam Ajara bi ñuy tabax Kaaba gi muy lu doy waar gis nga bu ñu récapituler dañuy xam ne symbole islam ba tey nit ku ñuul la ndax jóge naa ci Ajara keroog ba Ismaël toogee tànk ba ndox bi daal di fay bind ndoxu zam-zam bi fekk muy daw les collines de Safa et de Marwa ñuy tabax Kaaba gi du ma egg gum ci ndigal bi mu jot pour ñu rey Ismaël damay ñëw ci Kaaba gi ndax Kaaba gi dafa am solo Ass li ñu war a jàngale ci Kaaba gi moo bari ñoom ñett ñoo ko tabax Kaaba gi foofu Kaaba gi nekk bi ñuy tabax Kaaba gi am na benn xeer bu jógee ci asamaan ci wadd xeer bu ñuul pierre benn la pierre noire ñu tuddee ko ajaratu aswad moom la Ismaël moo ko for ñëw taf ko ci Kaaba gi ñu koy xeeñcu muy xeeñ parfum mix bi nekk àjjana laa ilaaha illallaah waaw tabax boo gis day am fett dafa gis ni ku tabax mu yàgg moom lu xàppatiku daanu waaye xeer boobu noonu àjjana la jóge wadd ci suuf si Ismaël moo ko for bi ñuy tabax Kaaba gi ñëw sam ko ci Kaaba gi loolu mu tabax ci Kaaba gi boole ko muy xeer bu ñuul boobu àdduna wërngal këpp musulman yëpp ay rêvé dem fóon ko mu tudd ajaratu aswad àjjana la jóge boo ko xeeñcoo parfum mix bi nekk àjjana lay xeeñ kon ba tey Kaaba gi la fa ne am na solo waaye Kaaba gi foofu la maqaam Ibrahima nekk ndax bi ñuy tabax Kaaba gi fa Ibrahima tegoon tànkam ku fa teg sa tànk doo texe àdduna alaaxira ba tey ma nga fa Ibrahima fi maam Ibrahima tegoon tànkam ku fa teg sa tànk texe ma nga fa ca Kaaba gi waaye pour ñu wax la ne ca Kaaba gi lépp mooy Kaaba gi foofu Kaaba gi nekk foofu leen denc maam Ajara foofu leen denc maam Ismaël wallaay foofu leen denc maam Ajara fa leen denc maam Ismaël foofu ci Kaaba gi ndax maam Ibrahima ñu ngi ko denc Hébron lañ ko denc Hébron fa lañ ko denc maa ngi ci péninsule arabique géopolitiquement maa ngi waxtaanee péninsule arabique ñu ngi ko denc Hébron ñu tabax Kaaba gi bi ñu tabaxee Kaaba gi bay waaj a noppi ci la ajaratu aswad xeer boobu ñu naan la pierre noire jóge ci asamaan si wadd bi mu waddee Ismaël for ko ñëw taf ko fa Ibrahima jot ndigal ñu ne ko da ngaa war a rey Ismaël ndax bu ñu fàttali ne ba maam Ibrahima andee Bakkal boobu temps Bakkal mi Makka Bakkal la tuddoon désert de Bakkal bi mu jotee ndigal nañ ko fa yóbbu Makka sànni ko Ismaël ak Ajara dafa ñëw sànni leen fa dem fukki at ak juróom après si lay doog a ñëw dem fa fekk ne Ismaël nekk waxambaane ci la ñëwaat nag yàlla jox ko ndigal ci boobu jamono ne ko rendil Ismaël mu jël Ismaël dem yóbbu ko pour rendi ko ndeysaan keroog bi mu yóbbee Ismaël war ko rendi yàlla suñu borom dogal la muy dogal tabaski juddu foofu noonu kon ba tey tabaski ñi ñaa ngi tabaski ci barke nit ku ñuul ndax bu leen fàtte ni Ismaël nit ku ñuul la il a le sang noir ndax xoon naa leen yaayam Ajara fi mu jóge Ajara royaume de Couche la jóge fi ñu naan Nubie la Nubie mooy actuel Soudan ak Éthiopie bu njëkk moo nekkoon royaume de Couche donc ci diggante boobu la Ajara jóge nekkoon nit ku ñuul ndax Nubie Soudan mooy Soudan bu njëkk ba ak royaume de Couche mooy actuel Éthiopie fleuve Nil moo leen séparé bu fekkee dafa nekk Éthiopie ci montagne Nil bleu lay tudd bu wàccee ñëw ba ci Soudan Nil blanc lay tudd
Nil boobu moo ko dem ba fertile vallée du Nil jaar Égypte lii boobu moo dox ay waajuru Aajara fa lañ jóge kon Aajara nit ku ñuul la woon donc Ismaël nit ku ñuul la il a le sang noir métis la. bi yàlla joxe Ibrahima digga ne ko rey ko ca la ko tëral dem ba koy rendi Jibril wàccee xam mi remplacé ko Ismaël looloo andi tabaski. kan mooy Ibrahim nee naa leen maam Ibrahim la ñuy woowee abul anbiyaay waaw c'est le père des croyants ku dul juróom-ñaari yonent yi Ibrahima la mag c'est le père des croyants ndax Aadama moo ko jiitu yonent yàlla Sisa jiitu ko yonent yàlla Noé jiitu ko yonent yàlla Idrissa jiitu ko yonent yàlla Saalix mooy Saaliw jiitu ko ak Ilias yonent yàlla Ilias juróom-ñaari ak Lot ak Elias juróom-ñaar yooyu ñoo jiitu Ibrahima ñoo ko mag mais ku dul juróom-ñaar yooyu noonu maam Ibrahima moo la mag moo tax ñu dee ko abul anbiyaay mooy le père des croyants moo tax bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee dañ ko yee salaata si diine baay Ibrahima ba mooy papa yonent yi wallaahi Ibrahima moom moo meññ yonent yi ndax bu ñu ko xool ci côté Aajara mi ngi am Ismaël alxuraan yàlla di ko ci alxuraan Akim le mot Akim mi ngi signifier sagesse sagesse mooy Akim bu dee ci côté Isaaxa ñu ngi ko tuddee Alib mooy l'intelligence l'intellectuel mooy Alib jaaraam noonu la yàlla tuddee kon mu mel na dañuy jàng ci li symboliser islam nit ku ñuul la Aajara nit ku ñuul la woon Ismaël nit ku ñuul la ba it ñoom ñaar ñu tabax Kaaba gi ñaata million doomu aadama ñu wër Kaaba gi ñaata million doomu aadama ñoo jógee fu ne di wër Kaaba gi di aj Màkka ma wax la benn différence ci aj Màkka ak umra aj Màkka umra laa jox différence bi lan la lenn rek moo tax lenn moo dox diggante aj Màkka umra mooy taxaw Arafat ndax Seydina sallallahu alayhi wasallam bu ñëwee dafa andi taxawaay Arafat def ko fi donc taxawaay Arafat mooy différence aj Màkka ak umra waaye lu juttu loolu gars yi doon aj Màkka boo demee daw Safa ak Marwa kan moo ko def jigéen la Aajara nit ku ñuul la woon moo tax jigéen war a fonk boppam ku tabax Kaaba gi ñuy wër Aajara ko tabax maam Aajara maam Ismaël maam Ibrahima ñoo tabax Kaaba gi ay nit ñu ñuul lañ woon ñoo tabax Kaaba gi li àdduna yëpp di fóon muy Ajaratu Aswad ku ko fa def Ismaël moo ko for andi taf ko ci Kaaba gi nit ku ñuul la woon nit ku ñu war na fonk boppam waaye dañu ñàkk fayda ba dañuy dem réew di tiitaroo naar yi mais arab yi bu njëkk yàlla su ma doon xamoon na ni baaxuñu woon moo tax mu yàcc leen yeneen yi loolu rek tax yàlla wàcce fa ay yeneen pour defar leen léegi nag nit ku ñoom li leen wan ne amuñu xam-xam jàngale alxuraan nag buñ jàngale alxuraan nga yuuxu jooy ngay def moom waaw bëri waa na kuy dem Màkka taxaw ci sàppe yi imam bi tari ñuy jooy am na fi gis na ko fi ba tàyyi waaw dem taxaw imam bi tari faateekum saar rek ñuy jooy di yuuxu waaye bu ñu am xam-xam dëgg dañuy respecté nit ku ñuul ndax lépp lu ñu am nit ku ñuul moo leen ko may Sëñ Tuubaa am na ko ci xasida yi Seydina sallallahu alayhi wasallam wax ne il était ni blanc ni brun maanaam ñuulu woon kuk waaye weexul woon tàll shérif la woon moom Seydina Mohamed descendance Ismaël direct la Ismaël métis la woon kon Seydina sallallahu alayhi wasallam il a le sang noir nan moo tax ñu bëgg ñàkk fayda jël naar def na référence Sénégal fii bu nee koor sax ñu ne Màkka bu wooree ñu gannaaw suba nu woor Màkka su wooree waa Màkka ñooy ñan na imaamu Màkka taxaw woor tey wari su waxul ba xam nañu wari nit ku ñu la war a fonk boppam ndax boo xamee histoire jànk da ngay xam nit ku ñu la war a fonk boppam naare bu ñu ñemoon bu leen jaruñu leen ni tiitaroo Màkka nag moo gën ci ville yàlla sàkk yëpp ak Médine yàlla moom moo sàkk Màkka ak Médine mu gënal ko ci ville yi mënta am ñëpp waaye waxut waa Màkka ñu gën ndax ba mu sàkkee Màkka def ko ñoom Aboo Jahl ñoom Aboo Lahab ñu ngi fa woon waaw ñoom Aboo Sufyaan fa woon waa Màkka gënuñu da ngay gis fii benn waaye bu dem Arabie Saoudite wala dem Koweït dem Égypte dem ne damay jàng ji xam-xam bu demee ñëw gàttal tubay tent sikkim bi loo wax mu ne zalika xaraam waaw lu waaye wax ñu ne zalika xaraam arrêté leen nit ku da ngay fonk sa bopp doo dem billaahi bu ngeen demee Arabie Saoudite gii nit ñu yaa ngi fay sonn may nuyu suñu sant yu nekk foofu noonu ñoom soxna Ndeye Ngone ñaa ngi nuyu ñëpp leen ziare ngeen jéggal ma waaye bu ngeen gisee ni arab yi def nit ñu ñuul yi di leen maltraité respecté wul leen jox leen cër da ngay dem fee ñu jëkkati azaka jox la ay Koweït ngay dem Qatar yi Dubaï yi ñu jëkkati azaka jox la nga ñëw Sénégal fi yor 4x4 jënd ko di ngan loolu lu waaye wax nga jël naari boo ko teg suñu kaw nit ku ñu war na xam valeur parce que moom moo symboliser islam ku dégg li ma wax wallaay ku dégg li ma wax xam ne nit ku ñuul moo symboliser islam
lépp lu ñuy def rek nit ku ñuul moo ko tamit rawatina jigéen ak kii moom as ma nga naa waxtu bi jeex na waaye as fa ma ne moo nooy as fa nga nar a daggee moo nooy dinaa ko dagg waaye moom li ma synthétiser rek pour wax ne nit ku ñuul moo symboliser islam mooy tabaski bu nee ba koy def Ismaël lañ waroon ren Ismaël nit ku ñuul la woon maam Ajara moo daw Safa ak Marwa maam Ajara Ismaël ñoo tabax Kaaba gi ñoom Kaaba gi fa la leen denc waaw maam Ajara Ismaël ca Kaaba ga la leen denc clôture bi ne foofu fa la leen denc maam Ibrahima ñu ngi ko denc Hébron kon nit ku ñuul war na xam boppam war na xam valeur am naar yi bu ñu amoon xam-xam xam yàlla bu ñu amoon xam-xam xam yàlla nañ respecté nit ku ñuul ndax lépp am ñoom la as ne na ma waxtu bi jeex na damay seen as ne na waxtu bi jeex na xanaa ma tëdd rek fàttali wàlle ne leen aj màkka li tax jigéen bu demee màkka ñëw ñu ko woowee Adja turu Adja lañ dagg rek maam Adja lañ dagg turu def ko Adja boo ajee màkk turam lañ lay jox kon nit ku ñuul war na foog boppam loolu lañ andi woon as fa ma nekkoon nooy na nag as sama yaram dafa commencé woon tàng nga ne man da ngay dagg émission bu suba ak jàmm ci kàttu yàlla loolu lañ andi woon tey lu ci jub ngeen xam ne yàlla suñu borom lu ci dëng rek ngeen xam ne matal doomu aadama la rek te xam ni mat mënuñu xamuñu dañuy jéem rek li ñu xam si daf lañ leen di jox fa tabaarakallaahu bayaas xalam bi neex na gërëm baax ki xalam bi di leen nuyu di leen siyaare di leen wax dig daje ba suba ak jàmm ci kàttu yàlla ci àggale taarix bi nag ndax damay jóge ci Akim dem ci Alib nee naa leen Akim mooy yonent yàlla Ismaël la sagesse dem ci Alib mooy l'intelligence descendance boobu neex pour wàll lii dañ bëgg ci à travers histoire bi ma war leen ban lien moo ñu boolee christianisme branche yi wàccee ko xam-xam daa xaw ma bokk ci Baye As jërëjëf lii la Samba Jabari andi woon tey ci seen waxtaan taarix ak démb jërë ngeen jëf ba suba ak jàmm incha allah.